baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ci chaîne YouTube bi. comme magal bi ñu ci dañuy jóge fu ne te bu ñu xoolee ville bu nekk Dakar moo nekk ville bi nga xam ne moo ëpp cas te ñu bëri na ñëw fii donc pour ñun dañu war a aar Touba moom la ñu war a gën a aar te ci loolu il faut que ñu développer communication bi waxtaan ak askan bi. balaa ñuy ñëw fii mooy waajal màggal bi pour ñëpp ku fiy ñëw nga mun a respecter mesure barrières yi ñu wax sànq maa ngi wax ci samay kàddu ne liñ naan sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér loolu dañ ko war a def concept boo xam ne lu ñu war a teel parce que waruñu ñëw fii nag indi fi feebar wala jële feebar donc nañu jéem a sàmm dëkk bi nañu aar kilifa yi fi nekk et te loolu je pense que ak communication bi nga xam ne ñu ngi koy développer xalif bi aussi mi ngi koy joxe yooyu yëpp bu ñu ko boolee ak aussi stratégie ñu fi teg yëpp pour képp koo xam ne am nga feebar ñu jël en charge am nañ yaakaar ni incha allah dinañ mën a màggal ak jàmm ak salaam. waaw li ñu gis dalal suñu xel vraiment comme ni ma wax mobilisation bi moom dafa am solo d'abord parce que mobilisation nit yi organisation bi nga xam ne teg nañ ko mooy ñaar yi nga xam ne mooy njëlbeen bi gën a am solo. li ci tegu nag mooy après moyen te moyen aussi am nañ yaakaar bu baax déjà dëkk bi ñoom xaaruñu génne nañ seen ay moyens mais également gouvernement bi aussi am na ay moyens yoo xam ne déjà génne na ko pour màggal bi incha allah. loolu koy dafa war a yokk ñu yokk suñu loxo yokk liggéey bi parce que loolu déjà dañ ci am kontaante parce que juróom-benn weer ñu ngi ci liggéey ñëpp jàpp nañ ci askan bi ñi di liggéey ci wàllu kër docteur donc bu ñu gisee loolu ça veut dire que ñu ngi ci yoon boo xam ne war nañ ko yokk. parce que feebar bi tant que dañul si dëkk bi rek du ñu bàyyi donc au contraire motivation la pour ñu gën a yokk liggéey bi. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ci chaîne YouTube bi.